dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañi yéene kay xëy doo tàmbali ko Walf Quotidien moom nag moo ngi xëy di addu rek lu ñeel naka wàcceek njëgu duwaay yi naka ci réewum Sénégal naka yéene kaay bi ne naka ñoo ngi jëm ci ab passage en force boo xamante ni si boo moytul naka dina am de ci diggante bailleurs yi ak ñi nga xamante ni moo di usagers yi yéene kaay bi di Walf Fadjri ne Macky bëgg naa def ci ñetti weer la nga xamante ni daanaka toog na juróom-ñetti at yoo xamante ni mënu koo def yéene kaay bi xëy na koo fësal ne boo moytu naka usagers ak bailleurs yi naka dinañu jàppante boo xamante ni si boo moytu naka dina metti lool de Le Soleil yéene kaay dikkaat ci yooyu les propositions des commissions naka dikkaat na ci concertation jëm ci dundu gu seer gi ay solution yu bëri yoo xamante ni xëy nañ koo fësal naka ci yéene kaay bi naka direct news na fi ñu toll nii naka daanaka dëkk bi cin buy bax naka fépp ay métti naka université ñoo ngay grève pes ba ñoo ngay grève agriculture ñoo ngay grève élevage bi waxi noppi poste ñu ne déet waay santé ñoo ngay grève collectivité territoriale ñoo ngay grève naka yéene kaay bi ne naka saaral paltu fépp la mbir mi di baxee naka ci jamono ji ci réewum Sénégal ndax fépp la métti lii quotidien dikkaat naka ci éclairage public nag yéene kaay bi ne 25 milliards yoo xamante ni si jox nañ ko Senelec nag ci atum 2021 lu ñeel nag wàllum leeral rek mbedd yi ak wàllum courant commune yu bëri naka yéene kaay bi xëy na koo cité ñoo xamante ni daanaka duñu fay naka lu ñeel naka wàllum xaalis boobee nga xamante ni moom lañ jëfandikoo ci wàllum courant lu ñu mel naka moo tax yéene kaay bi xëy fasal naka lu tolloo ko 21 milliards yoo xamante ni si war nañ koo jox nag waa Senelec le vrai journal di kat ni changement jëm ci SAEMS ak CUSEMS nag ñooñu ne nag ñu ngay jàngale alternance ndax yéene kaay bi nee na naka def nañ loo xamante ni daanaka kenn defu ko fi ñaari mandat la ñu def dem abale jox seeni morom naka loolu naka daw naka booy xool ab njàngale alternance dëgg nag la jàngale Les Échos yéene kaay dikkaat ci mbiruma François Mancabou yéene kaay bi ne procureur ba ubbi na ab information judiciaire dossier boobee nag ñu ngi ko dénk juge du deuxième cabinet Mamadou Seck yéene kaay bi ne ba war nañ see leeral lu bëree bëri nag enquête yéene kaay xëy enquête naka ba dikkaat naka ci gis loi bi nga xamante ni moom la Mimi Touré proposé yéene kaay bi naka loi boobee daanaka nag dañ koo soofantal bu baax a baax opposition loi Mimi Touré boobee moom jàllul de ndax yéene kaay bi ne na nag ab jeu boo xamante ni ku si bëri nag na nga koy addoo maanaam jàpp ne nag dafa perte na waaye nag bi jàpp nañ fekk na bés bañ ko waroon a waxee naka lañ ko waxul naka yéene kaay bi naka ci biir yéene kaay bi nag Eliman Kane di xam ne naka moom ab démarche politicienne waaye itam crypto personnel dong moo ko tax a jóg ndax lii nag nekkoon na loo xamante ni mënoon na ko wax bu yàgg waaye xaar bu génn ci biir di koy doog a wax daanaka loolee moom amul benn sens mu njaay si bu ONG 3D li ñu war a def rek moo ñu privilégié maanaam dooleel compétence ak waaye itam dina fi li nga xamante ni moo di yaama neex gi waa forum civil xam ne naka boobu le proposé loi defoon nañ ko bu yàgg-yàgg léegi ko yéene kaay dikkaat def enquête nationale boo xamante ni si moo ñeel nag emploi temps Sénégal naka ana naka la Sénégalais di passer seenu temps yéene kaay bi xëy na see tax ni aslëf bu yaatu nee na 17,4 heures par jour naka ñoom ñu ngi koy jàlle ci ay activités yoo xamante ni si amul benn njariñ les Sénégalais naka la ñuy jël 6,2 heures yoo xamante ni si daanaka lañ koy jëmale rek moo di wàllum socialisation ak ay pratiques religieuses yoo xamante ni si wala sax ay activités de loisir loolu yëpp nag Sénégalais ci la ñu nekk ba perte seenu temps ci jamono jooje soxna yi moom dañuy jël seen waxtu daanaka la ca ëpp yëpp naka ci wàllum nelaw lañ koy def naka jóor ña moom 8,5 heures yoo xamante ni si ñoo ngi ko consacré rek jëm ci repas ak li nga xamante ni si moo di soins personnels yéene kaay bi xëy na ko fësal lu bëree bëri Sud Quotidien dukaat ci projet d'amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall jàpp na naka loi boobee nag ay mille crainte maanaam ay junne njàqare yoo xamante ni si yéene kaay bi am na ko yéene kaay bi di yokku ne boobu le loi nag am na si lees wax yoo xamante ni bëri na de ci jamono jooje moom Moriyo moo ngay dànkaafu ki nga xamante ni moo di Mimi Touré mëneel proposition de loi manifeste boobee naka jàpp leen ab discrimination mettant en danger cohésion sociale bi loolu rek naka tax nag duñ ko ci bàyyi tey duñ ko ci bàyyi ëllëg yéene kaay bi di l'Observateur ca la xëy ñu wax ci réew mi quotidien ak njuuj njaaj foncière bi nga xamante ni si moo am foofee nag ca Senelec lu tolloo ko 4 agents yoo xamante ni si ñoom dal dinañoo yóbbu lu toll nag 9,7 millions ca Sénégal chaque jour ak dossier bu bees ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg